MC ñu ngi lay fay, ñu ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di remercier waa groupement bi. Groupement bi nag jigéen ñu sax jàmb ñi la. Waaw, ñu nekk def seen formation. Tey ñu ngi ci projet bi ak saabu bi ñuy sango. Jigéen saako càmbi yëpp la, mais dañ ci ciblé tey première fois bi Salikulam nga xam ne foofu la féete. Mais invité waale nañ quelques présidente groupement yi yeneen quartier yi, parce que comme dañoo nekk ci période boo xam ne ni période mbas bi la, toggaay bi aussi day metti te mënuñu dajaloo bi, moo tax ñu tànnoon ay quelques personnes pour ñuy assisté pour defar boole ci ñëpp daal. Di nuyu waa MTV bu baax, di leen siyaar ci kóllare gi ñu fasanteeg ñun, di ñun suñu mouvement bi, di ñu interroger ak di xool li ñuy liggéey, di ñu topp daal am na solo lool. Yàlla na yàlla xeeb doole ci barki yonent bi. Yan façon produit ngeen di defar fii? Tey moom au chevet la ñuy defar ak saabu bi ñuy sangoo. Saabu bi ñuy sangoo nag booy feesal mën nga ko sangoo, booy diw mën nga ko sangoo, ñëpp mën nañ ko sangoo. Tey boobu la ñu jël def ko fii Salikulam. Suñu ambition nag mooy xanaa ñaan yàlla dem ci kanam. Parce que dañoo nekk ak suñu leader Youssou Sakho Thiandi, moom mu bëgg a jàppale jigéen ñi. Tey maanaam wax tey lii nag sax moom moo ko jàppale jigéen ñi pour ñu commencé liggéey ci poosam la. Te wax dëgg yàlla jàppale jigéen ñi mënta passé yoroo keesu état, état dimbalewu la nga jël ci sax poosu bopp di dimbale jigéen ñi pour ñu liggéey pour ñu demal seen bopp, ndimbal mënta passé foofu. Xëy na nag fii la commencé. Mais li nekk ci xelam moo ëpp lii waaw, dañu bëgg a commencé ci bisimilah maa ngi koy eggale ci alhamdulilah rabbil aalamin. Boo gisee nag ñu am xalaat associé doon benn booloo pour mën a sukkali suñu gox. Comme tey lu mel ni Sali tey jigéen ñi dañoo tëju rek demuñu fenn, mais tey bu fekkee ne suñu présidente muy Naar mu ànd koog Marie Ndiaye mi nga xam ne nii ñàkkul xalaat dara, ñu indi formation lu mel ni eau de javel ak savon bi di ñu ko defal ñun jigéen ñu Ibou Sakho yi pour ñu formé wu. Parce que souvent nga gis jigéen joo xam ne day jàng rek toog këram amul benn formation, wala nga gis ki nga xam ne it jàngul toogul ban amul benn formation. Genre mbootaay yi wala genre organisation yi dina leen permettre daal ñu yokk seen xam-xam, wala buñ amoon benn talent boo xam talent caché lay doon ci ñoom dinañ ko mën a génn fësal ko daal. Danaka lu ñu mën a dégg ni que yéen am ngeen pour financer seen projet bi mooy président Ibou Sakho Thiandi moo leen di jàppale pour financer seen projet. Waaw, président Ibou Sakho Thiandi moo ñu jàppale pour ñu financer suñu projet. Première pas bi moo la koy jàppale. Léegi su ko defee yow nga jaay def sa kees, jëlaat sa xaalis liggéeyaat, jaay def sa kees bi yàggee da ngay demal sa bopp, da ngay sa kees di nga am xaalis, sa di nga am sa soxla di ko faj, di ngeen liggéey ci seen biir, di ngeen ci utiliser seen biir kër, di ngeen ci jaay, di ngeen faj seen soxla. Ku nekk na maanaam métier boo xamante maanaam même ku jàngul ba am yeneen diplôme yi mën nga si bokk, mën nga si liggéey. Bien sûr, bien sûr, aajuwul nga jàng, aajuwul nga bañ a jàng. Waa, métier la boo xam ne ku ne mën nga ñëw participer bokk ci def ko. Parce que du lii rek mooy li nga xam ne mooy suñu xam-xam. Parce que dañuy def aussi ay céréales, dañuy def ay jus de fruits, dañuy def ay sirop, bisaab, jinjeer ak yeneen ak yeneen. Waaw, ñuy lancé jigéen ñëpp ñu ñëw jow ànd ak liggéey nekk benn. Te xam ne vraiment ki la may ndékki may la añ, bu la diggee rek war nga ko mën a gëm. Waaw, gis ne ne produit bi ni ngeen koy defaree fii yombul, lii jar na nit def information jàng ko, wala da ngay xëy rek jékki-jékki rek def ko? Non, te boo ko gisee nii da ngay defee ne yomb na ci gis-gis, mais yombul. Parce que man depuis suba ba léegi ñu ngi ci ba tey pareeguñu. Parce que soo bëggee mu jaar yoon di nga jël sa temps, di nga bëgg mu set, li ngay liggéey yëpp dina set jaar yoon pour nga defar ko. Yomb na, yombul. Waaw, mais nag foog nga jàng ko pour man koo utiliser. Parce que loo ci gis rek dafa am ñu koy liggéeyee, ndax si boo koy def da koy nett dafa am dosage bu muy am. Wala exactement bu naa xam composant yi lan la yan produit ngeen di composé? Voilà, parce que bu fekkee ne tey exemple da nga bëggoon
manuma la wax lepp nak ci ki parce que amna lo xamé né wa secret la mais dal amna dosage yo xamé né fokk mu am ci comprendre nga dang koy net par litre motax ñu tek pot bi ni parce que javel bi dafa am nombre de quota bo ci def sa bi dafa am nombre de quota bo ci def parce que su fekké ni xamuloko rek man nga yaq sa liguey ah parce que défar eau de javel la ak défar savon la dal parce que yépp ay produits locaux la yo xamné nit ku né xam nga ko parce que bo jëlé lu melni xott butiel jël lu melni ay nima diko jaxassé diko défar savon day am jariñ parce que jigen bi ko sango moy comme niko mari waxé sank rek ci vidéo bi néna bo mo xam da ngay xéssal mo xam da nga ñuul mo xam da nga yor témaro ku né dal mën nako utiliser ah man mi ngay gis sax ci savon yi lay sango ah machallah waaw ban appel ngay lancer ci ba yor les fonds yi pour ñu mën lañ jappalé waaw ñi ngi lancer appel ñep parce que ñu jigen aussi bëgg nañ ku ñu dimbalé parce que ben lam rek du yëngu suñu leader bëgg nañu jappalé mais mom aussi nekku ci état liggéey lok état forsam lay liggéey ak salaire am bu ko yalla jappalé mu ci dimbalé jigen ñi état nak war nañu mëna jass aussi jigen ibu saxo yi jappalé len may len doolé ñom it ñu ma demal seen bop parce que lolu dal soxla nañ ko da état japp ci bu baaxa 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 liñuy lancer moy képp ko xamné dal yaangi fi sali dal ci commune bi nga ñew dimbalé ñun jigenu ibu saxo yi parce que suñu objectif wala suñu bi moy que né ñu jëmele sali kanam and ak suñu leader muy le président ibu saxo tiandum jappalé ko bu mu gëna sukkali waat sali même bu ko fekkon nga xamné da koy yobbu ba 100 lolu moy suñu objectif waaw ñun jigenu ibu saxo tiandum